26 août sera le verdict sur le litige foncier de la ville de Tivaouane. lu jaar ci yoon xew na lu jaarul ci yoon xew na waaw mu mel ni ñëpp nag ñooñu singili songuñu kenn desul comme nee nañ le 26 la ñuy def verdict bi c'est le calme avant la tempête. En réalité, ce litige concerne Serigne Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum, propriétaire du terrain depuis 1982. terrain bu nga xam ni 1982 lañ ma ko jox titre foncier baa ngi nii ñu toog ba ci 2021 bi ñu créé li ñu créé di wax ni ñoo moom terrain bi ana seen kayit ñuy xëpp xappali bët ba mujj gi ñoom ñu ne gaaw leen ngeen def demande bàyyi. Face à certains marabouts très connus de Tivaouane, dont Sidi Ahmed Sy, fils de El Hadji Abdou Aziz Sy, reste le plus flagrant. def lu toll noonu ba noppi am ñàkk jom gu day ni dellu siwaat fii moom Seydi Ahmed ànd ak ña mu àndal jël nag bu amul béjjën ak xar bu amul béjjën ak bëy bu amul béjjën dem suul ko fii Katim nekkoon xanaa loolu xërëm la. Encouragé par l'État du Sénégal, ce lobby politico-religieux mène toujours une lutte acharnée envers Serigne Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum, voulant d'ailleurs lui substituer son titre de propriété depuis 1982 contre un bail accordé par le maire de Tivaouane en juin 2021. maire u Tivaouane signé leen ko ak waa cadastre ci juin bi passé juin 2021 man depuis 1982. te loolu ñu ni dañuy xaar pour def ci verdict le 26 maa ngi toog di leen xaar parce que waxuma la Macky Sall mais ñoom ñi koy àtte ba yóbbu ñu pare seen bopp. préfet bu Dakar téléphone am sonné mu yëkkati ki wax ak moom ni ko man la Sophie jabaru Maodo Sy Maodo moo bëggoon wax ak yow. préfet bi jël téléphone bi Maodo nuyoog moom ba noppi ko ne ko dama lay yónni ci Macky Sall ndax dégg naa ko jege nga waxal Macky Sall nañu defal faveur ci affaire Tivaouane bi xamul ni sama njaboota nga ca bureau ba waaw Macky Sall defal leen faveur ci ban façon. indi document bi titre foncier baa ngi nii ak signature Macky Sall. ma di ko xaar nag. Tout commence la nuit du 12 mai 2021 avec le décès de Baye Katim Touré, Moukhadam de Serigne Babacar Sy, confié à Serigne Mouhamadoul Moustapha Sy par Mame Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Son corps fut exhumé la nuit du jeudi 3 juin 2021 par la gendarmerie nationale sous ordre du procureur de Thiès. Seydi Ahmed Sy bu El Hadji Abdou Aziz Sy sañ a ñëw fii ni nañu sulli bàmmeelu Katim Touré. réyu fitra tax waaye réyu protocole moo tax waa kër Macky Sall commencé ko ci ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ñu yebal ay gendarme ñu ñëw ak seeni ambulance ak seeni lacrymogène ñëw taal ko fii ci sama kër dem sulli Katim Touré yóbbu ko réyu protocole moo tax mais li ñu yégul mooy Katim nga ca kaw. Tout cela au nom de quoi? Pour ce procès, les Moustarchides restent déterminés pour bien valoir à ce que de droit face à cette cabale secrète contre leur guide spirituel pour la stabilité du pays. La justice n'a qu'à faire son rôle et statuer indépendamment. #verdict. #au nom de quoi? #Serigne Moustapha Sy.